dafa ne da ko jox le gîte jox ko plat chaud di ko solal di ko jox ay loo xam ne musu ko am yëre yi mu musut a am jox ko benn une certaine sécurité sociale xale bi day ragal a génn foofu retrouver la rue l'indigence la vulnérabilité di buruxloo ci benn néeg avec 10 personnes. donc lal boobu mu am lekk bu baax boobu mu am xaalis as tuut bi mu am ak reconnaissance sociale boobu moo tax ba du ko bëgg a ñàkk donc day préférer quel que soit alpha mu accepter conditions yi ñu ko tegal pour mu continuer nekk Sweet Beauté. d'accord léegi tey jii nii MC Niass def na ay audio yi nga xam te ne nii joxe na ay audio yi nga xam te ne nii jàpp enregistré woon na ko ci Adji Sarr ci audio yooyu noonu bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam te ne moom moo nekk Bara Ndiaye Adji Sarr dafa wax ni maanaam lii lépp ab complot la te complot boobu Mamour Diallo moom moo ko tàmbali ak doomam jooju wala sax ki nga xam te ne moom moo nekk Tourbalaay Fàtte moom tamit ñoom ñëpp ñoo boole comploté ki nga xam te ne moo nekk Ousmane Sonko Adji Sarr confirmé loolu Adji Sarr bi ñu ko dégloo dafa confirmé ne moom moo yëkkati kàddu yooyu noonu loolu est-ce que tojul dossier bi. man wax naa ak ay démb mais jotuñoo wax ci li ñu wax ci biir bureau du juge le candidat li ñu di wax amaguma preuve que Adji wax na loolu mais lenn xam naa ko ci. mooy ba ma demee man Sénégal c'était la première année 2021 juin 2021 je devais rencontrer Adji Sarr et dafa organiser woon pour que man ak MC ñoo koy rencontrer ndoo. Par la suite on nous a dit que mënut a nekk et je sais que période boobu ña nga xam ne ñoo nekkoon autour de Adji dañu doon tester les gens yi fréquenter Adji muy MC Niass muy man muy keneen ak keneen pour xam si c'était pas des gens qui pouvaient c'est-à-dire comme li MC Niass def essayer de tirer profit de la vulnérabilité de Adji Sarr. Je pense que kon da ngay confirmer ne MC loolu def quoi. je pense que dañoo piéger MC ba muy wax ba mu joxee Adji ne ko je pense ci li ma jot a am ay bribes ne ko da ngay wax diw ak diw ak diw ak diw bu ko defee bu yow di nga mën a faire chanter. di nga leen mën a faire 600 millions. di nga leen mën a faire chanter. laaj leen xaalis. ba mu koy wax xale bi mu ngi koy enregistrer. loolu yëpp ba muy xew moom mu ngi enregistré xale bi nga koy enregistré xam nga moom itam sama génération la war a nekk plus ou moins xamuñu que xale yi juddu 2000 dañoo judd fekk réseaux sociaux so ils sont plus smart ñoom ñoo gën a am réflexe yi ñu am ci réseaux sociaux ñun génération bu xaw a ancienne bi xaw nañoo moins souple moins agile et donc je pense que c'est un feu de paille lii nii moom c'est l'arroseur qui est arrosé parce que tey kilifa diina. mais li mu doon li ngay xeeb nii seen crédibilité. mën naa wax ne da cee yàqu lu bëri. man ça ne m'entache pas si vous reconnaissez que ne vraiment. moi, je vous dis li ngeen doon wax yëpp dara déjà il faut des précisions. moi je vous ai dit que je connaissais pas Adji je connaissais pas Sonko je connaissais pas la famille d'Adji moi c'est un principe que je combat pour un principe les violences faites aux femmes. non et le refus wax naa la loolu donc actuellement awma lu ma ci am. jël ko wala lu ma ci kii mais je pense que Adji s'est bien défendu face à MC Niass et que en fait taalibe bi moo gën a muus marabu bi taalibe bi moo jekku marabu bi parce que xam na ni marabu bi dafa ñëwoon pour ay intérêt pécuniaire daf ko bëggoon a def marchandise da ko woon takk moom MC proposé na ko moom weddi na bu set wicc ne loolu moom maa ngi la doon wax ba ma ñëwee 2021 waaw boobu la ma ko Adji wax Adji maa di ba ma génnee man live naa lii mët na ba im si génnee laa génn live la ma Adji waxoon ci moom yëpp ne da koo proposé ne ko dama lay takk jubóoleel ak Sénégalais yi takk la yow da ngay am asile anyway dañ lay jox kayit ma yóbbu la Amérique ñu nekk fa ok mariage la ko doon proposé non d'accord mais ça n'intéressait pas Adji parce que Adji dafa ne man damaa tal ay waxu mariage fi mu ne taluma ko sax mais soriwu ci te musul bëgg bu may ma attaqué MC Niass da ko noonu dafa ne ak nu mu mënta demee damaa juddu fekk ko fi muy sama kilifa bàyyil noonu
nañ ko bàyyi ak yàlla. mais xamoon na ni jour bi dina ñëw parce que MC je pense que dafa doon bluffé. ok MC dafa doon bluffé pour monter les enchères du côté de Sonko du côté du président lu mu ci am jël. maintenant il se trouve que le juge Maham Diallo l'a pris au mot je pense que MC xalaatul woon que dinañ ko woo. d'accord et le désespoir. loolu moo lay woon ba tey désespoir au parti Sonko bu ñu demee ba MC la ñuy woo MC ba nga xam ne dès le début. chargé na fi. mais Sonko dafa am ay preuve am teg ko ci muy rapport gendarmerie ne lii ab complot la mu leer nañ mu teg ko donc. rapport gendarmerie bu wax ni. bu interne lii complot la. waaw complot bi xam naa moom ki ko comploté daf ko jël teg ko une balle sur la tempe ne ko doxal muy dox ba mu yegg si bote mu ne ko sumil sa tubéy mu summi tubéy bi ba summeeku ba set wecc. daal di ko ne yeggal ci kaw xale bi. non mais Cheikh Bara Ndiaye il faut expliquer leer na nañ. non il faut non man dama ko déglu parce que il mérite même pas d'être écouté. lu tax. yéen Sénégal pourtant ñi koy déglu bëri na loolu sax. waaw mais bien sûr c'est ñoom mooy ñiy instrumentaliser l'analphabétisme. Sonko doon faju foofu noonu ñu gis ko ne xaar ñu. dama ne faju fa yow xam nga ni Sonko demu fa woon pour faju Sonko dafa ne li may yëg sama yaram Sonko booba léegi ku am lombalgie dina dóor maajiri yi mu doon dóor noonu di wàcc escalier loolu munu ne moom dafay fàtte yàlla moo koy fi won Sénégal yi maajiri yi mu dóor noonu ay kii. mais kon digg bu nekk dina ko def mënut am tan est-ce que dégg ngeen ko mu dem faju ci benn docteur depuis ba affaire Sweet Beauté amee. loolu c'est sa vie privée. non ça c'était des preuves. non ça c'est sa vie privée aussi. mais il faut respecter les Sénégalais mais il faut que ngeen arrêter naan c'est sa vie privée cet homme-là vous voulez lui confier ce pays-là da ngeen ko bëgg a jox suñu ressources naturelles yi bëgg ko jox suñu police jox ko suñu gendarmerie suñu armée mais ce doit être quelqu'un qui a un jugement sain mais kan moo koo xam ne amoo jugement sain ba nga mën yow ay milliers de Sénégalais di cotiser chaque mois di jaar ci neige bi di liggéey di fanaan di liggéey di guddi di def ay nuitées di liggéey xaalis boobu ñu koy sacrifier pour jox la pour que tu réalises un projet pour le Sénégal. président Macky Sall sax da koy def loolu ñëpp dama ne loolu président Macky Sall au moins respecté na ña ko doon defal kenn fekk ko muy yàq ñu koy jiiñ yëkkataan loo xam ne dafay rester dans le cursus de Ousmane Sonko. président Macky Sall dañ ko doon jox. mu am ful ak fayda dugg dans les fins fonds du Sénégal. def campagne am. kenn gisu ko xale bu jigéen lëng ko. kenn gisu xale bu jigéen di laal ay cusam kenn gisu ko lenn. moom Sonko ci benn oto mu toog ci oto bi ne xale bu jigéen bi teg loxoom moom moo am problème mu femme. moom moo am problème mu femme. gis nga femme dans l'histoire de l'humanité ku am problème mu femme doo yàgg ci nguur. demal ci les suñu. respecter Ousmane Sonko ak ñi mu àndal aussi. mais je le respecte toog ci plateau mais tu ma yow yaa wax may leer tu changes le thème léegi da ngay changer le. non da ngay changer mais pas toog ci plateau bi aussi. wax lan mais y a plus manquer de respect nit. mais y a plus il rentrait dans le jacuzzi tout nu avec des filles yoo xam ne mën na leen jóg loolu est-ce que mën naa ko def. man tooñu ma Ousmane Sonko Ousmane Sonko ba muy summeeku di dugg ci jacuzzi aussi waxalal yàlla aussi. Adji Sarr dama doon waxtaan ak moom mu expliquer ma séance yi fa Sonko doon jël da nga bëgg ma expliquer séance yi mu fa doon jël. yan séance la fa doon jël. bi ma préféré mooy 4 mains. wax na ko sax moom. Ousmane Sonko 4 mains xam nga nu ñu koy defee. ñaari xale yu jigéen ñoo dugg ak yow ci biir kii bi jacuzzi bi. en maillot de bain. petite tenue maillot de bain. waaw. xam nga maillot de bain xale bu am 20 ans yaramam nooy yaramam. Sonko nga xam ne moom yéram da koy xëcc nii rek digg li feeñ. Sonko ci biir jacuzzi bi lay dugg. nga ne day dugg ci jacuzzi. ma wax la révélation jour ba tax ba ñu am filmam parce que dafa doon contrôler jour boobu li tax ñu am film. ci li ma soxna aji wax. parce que dañ ko doon saaga caga mu ne na nga leen wax ni ñoom. ka ñuy saaga caga moom moo tax ba seen waa ji këpp yalwaan bi ci jacuzzi bi. këpp yalwaan ci jacuzzi bi. ok parce que dafa ñëw ñu koy defal ndox bu tàng ci jacuzzi bi. mu sumeeku bay waaj a dugg ci jacuzzi bi. am ko woon ne ko maa ngi ñibbi. ñëwal ju tase ma jox la sa xaalis maa ngi xaalis pour yow mu soluwaat dem. ne leen maa ngi ñëw ba mu delsee dugg ci kii bi boobu jour boobu la aji am possibilité def naa am vidéo. te nee na un jour mere na ko ba ne ko ba mu toog nekkee ci jacuzzi bi lumière boobu mu doon wax lii day nuroo caméra. ne ko loolu caméra la woon. mais ana caméra vidéo yi. mais da nga foog ne dañu jël di bazar de seen i preuve bés bu ñu taxawee jàkkaarloo
ngeen xam ne lépp dëgg la militant officiel yeeg officiel yëpp gis nga vidéo yi yow. non gisoo ko. non parce que kon amul lenn luy firnde ne loolu. man li ma aji wax laa bañ naa ko départ mu la ne li ma aji wax. man duma ñuy wax ni gis naa vidéo gisuma vidéo laajuma aji vidéo soxlawuma gis vidéo que le juge bi nga xam ne mooy wax lu droit au nom du peuple sénégalais et les vidéos. D'accord. mais je pense que avocats yi ñaari c'est deux grands avocats. wayadiwuñu à ce point que ñuy dem ci processus bu mel nii lu am ni solo te amuñu lu ñu teg ci loxo juge bi. ci audio yi dégg nañ ci Cheikh Bara Ndiaye sax wax na ko ab liste ay kilifa yoo xam te ne nii nee nañu jot nañoo sekk ak Adji Sarr. dans ce avocat bi nga wax ni léegi ci la bokk ci ay révélations yi nga xam te ne ni Cheikh Bara Ndiaye wax na ko. non Cheikh Bara Mollah Morgun aussi wax na ay nit yu nga xam te ne mais dama wax ay sénégalais yu digne du nom di sénégalais de valeur. yaa leen gën. duma sax on ne peut même pas me comparer man doo ma vaar kenn du ma vaar ci fen mun nga ma vaar ni xuloon doon naa xuloog Macky Sall ñëw tey di ko jàppale mais kenn du ma vaar ci fen s'il te plaît il faut que nous respections le peuple sénégalais et que nous pensions à l'éducation silencieuse mooy éducation boobu nga xam ni xale yi dañuy seetaan di war a xool modèle di tànn ay modèle suñu biir ñu jël ay anti modèle di leen favoriser au devant de la scène di won suñu doom yi ni que mën ngay saaga nga nekk superstar mën ngay fen nga nekk superstar mën ngay sos ñu def le superstar même si tu meurs de faim quelque part dans ton gourbi canadien ou bien dans ton bric-à-brac xawma kooku noonu baarale xawma fan la dëkk waaye dama la bëgg a wax ni Sénégal c'est un pays qui marche sur la tête parce que quand nous avons le pays de Cheikh Anta Diop on en est réduit à écouter des gens qui ont tout raté dans leur vie des gens qui n'ont jamais rien réussi dans leur vie des gens qui ne peuvent rien proposer à ton enfant qui ne peuvent rien proposer à mon enfant comme méthode pour réussir exemple de travail de persévérance. maanaam ñi ngay xas nii. li may wax xas na leen lan nga def loo xam te nii ñoom defuñ ko wala nga leen ëpp. man dama jàng dama déglu sama yaay ak samay waajur toog. ñoom def nañ ko ah. defuñu ko parce que amul kenn ku ci mën a justifier. Cheikh Bara Ndiaye kilifa la. kilifa ban diplôme la am. jàng na alxuraan. jàng na alxuraan loolu dara gënu ko. non déglu parce que il faut qu'on parle wax bi day am ossature colonne vertébrale ñu koy teg ñuy brancher les vertèbres benn par benn da nga ne lan laa leen ëppale. waaw man au moins. damaa toog déglu sama waajur dem jàngi ba am bac dem jàngi ba am maîtrise liggéey bi fonction publique liggéeyal Sénégal yar ay doomu Sénégal laajal Ourey Thiam man may kan. sa collègue Ourey Thiam laaj ko kan mooy Françoise Hélène Gaye Eva Tra laaj ko kan mooy Françoise Hélène Gaye ñaari journalistes yooyu man jàngal naa leen j'ai enseigné à beaucoup j'ai coaché beaucoup de jeunes sénégalais ba tax leen ñu am yenn qualité de caractère bu ma gis ni ci internet bi je le fais par devoir mais ñi ngay wax ni par défaut ñi ngay wax ni maag ñoom duñu benn ñi ngay wax ni aussi macha allah maag ñoom duñu benn man musuñu ma vaal ci fen moo wax dara mu dañ bés bu ne Mollah Morgun dafa waat ne billaahi wallaahi talaahi Françoise Hélène Gaye mësut a gis Adji Sarr ma génneel ko photo maak Adji Sarr mu ne dañ koo monté ma génneel ko vidéo